yontu yàlla Yuusuf nag yàlla def mu màgg mu juddu ba am benn âge. am ñu ne bi muy géntam nga 7 ans la. am ñu wax ne 9 ans la. moom la am ci âge kon booba xale la. ak lu mu ci mën a doon. lu mu gëntoon. waaw dafa xëy benn bis xam nga da nga gis yàlla di nettali yonent bi histoire Yuusuf xam nga lu ma ci jaaxal. xam naa ne loolu laay laaj man sama laaj lay doon. moo koo koy laaj man. waaw yow ak ñiy déglu. waaw ñiy suivre ñëpp lan moo tax yàlla ni yonent bi. maa ngi lay raconter le meilleur des histoires yi ma la mas a nettali bii mooy le meilleur. le meilleur des histoires. yi ma la mës a nettali. waaw mel ni da ko nettali woon. mel ni non histoire yi ma la mas a nettali yëpp. waaw bii mooy bi ci dàq. bii mooy bi ci gën wala bii mooy bi ci gën. loolu la yàlla wax yonent bi. waaw loolu la yàlla wax yonent bi mu koy nettali histoire Youssouf la ko wax ni ko maa ngi lay nettali. waaw histoire bi dàq wala boog bi gën ci histoire yi ma la mas a nettali yëpp. waaw alaaji. nahnu naqshu ahsanal xasasi. nahnu naqshu alayka ahsanal xasasi. ñoo ngi lay nettali le meilleur des histoires. bimaa axwaynaa ilayka haazal qur'aana bi nga xam ne nettali nañ la ko ci alquran ji. donte ni sax lu jiitu loolu. nekkoon nga ku ignorant nekkoon nga un ignorant waaw. léegi pourquoi yàlla ni Youssouf histoire bi mooy meilleure histoire pourquoi est-ce que contenu wu histoire bi moo tax enseignement yu ci nekk wala neexaayu histoire bi moo tax ban moo tax la moo tax yàlla ni histoire bi mooy meilleure histoire yonent yàlla Youssouf. boobu man yow laa koy laaj. boobu man sama laaj la man dama koy laaj parce que dama xamul ba xam contenu wu histoire bi. maanaam lu ci nit mën a jàngat ay nit yu lu mu mën a xam ci ba tax nga xam yàlla wala ba tax nga xam nooy def ci àddina wala ba tax nga xam mbokk wala ba tax nga fonk diine wala ba tax wala. on saura à la fin de peut-être on saura à la fin. ñu évaluer xool wala boog neexaay bi la wala. moo tax. baarakallahu ñaar yëpp lu mën a nekk la. tabarkallah en tout cas question la boo xam maa ngi leen koy laaj. moom nag bi mu xëyee géntam nga. te la dikkee ca bàyyam moom la wax ne wa iz qaala Yuusufu li abiihi yaa abati inni raaytu ahada ashara kawkaban wa shamsa wal qamara raaytuhum li saajidiin qaala yaa bunnayya waay laa taqsus ru'yaka ala ixwatika fa akidu laka kayda inna sheytaana lil insaani aduwwun mubiin wa kazaalika yajtabika rabbuka naka noonu la tànni sa borom Yuusuf xëy na benn bis dikk ni ko waa bàyyi man de démb damaa gént fukki biddéew ak benn ak jant beeg weer ñu may sujjóotal baay bi ni ko doom sa gént gii bu ko nettali sa doomi bàyyi ndax xam na ni ñii seytaane da leen di manipuler firiwul ni ñeneen a ngi am doomi bàyyi yu baax yu leen di dimbali di leen suturaal gis nga de alaaji suñu waxee sànq waaye tamit keneen ngi am doomi ndey yoo bokkal ndey ak baay mu duma la tabarkalla kon dépendre ci loolu mais xam na ni ñii ak caay-caay tuuti mi ngi ci ñoom moo tax xapal moo tax mu xam te méfié wu ci ni ko nag fexeel ba bu leen ko wax ndax da leen a xam li tax ñu wax rek Youssouf automatiquement rek Yanqub jubali foofu ni ko bu ko wax sa frère yi parce que xam nekkul ni parce que ay frère am nañ say doom bàyyi lañ donc say wujj lañ du loolu taxul parce que ñoom dañoo am caay-caay dañoo amuk caay-caay tout à fait moo tax mu wax loolu je te rejoins alaaji ni ko waaye lañ sa teg ndax inna seytaana ndax seytaane moom noonu la ci nit waaye li gën a tax mooy xam ne ni doomam ji mbir lay doon te xam ne ni fi seytaane mën a jaar ba manipuler ko ba sàkkal ko pexe mooy ci ay propre frère am est-ce que gis nga comprendre naa moo tax mu ni ko ndaxte seytaane moom ku saay-saay la ku mën a manipuler la ku mën a jaxase la tout à fait noonu la Youssouf nag commencé yàlla ni ko wa kazalika yajtabika rabbuka wa yuhallibuka min tahwilil ahadis naka noonu nag laa la tànnee man yàlla yow Youssouf après ma dégg loola firi gént Youssouf xëy benn bis muy dox jamono di dox seytaane di ko xamal frère ya ni leen yéen day seen baay bi xoolatu leen amatul ci yéen soxla de moom daal bëtam ak xolam yépp Youssouf mii rek la ko wékk li fekk Youssouf mi ngi fi du prêter ci yéen benn attention yéen du ngeen tekki dara ci kanamam représenté wu leen dara gis ngeen gone gu daw gii di Youssouf moom dong la lijjanti man de li ma xam mooy da ngeen ko war a sàkkal pexe loolu mooy tax ndax bu ko defee seen baay dellu si waat leen bu ngeen defee rek après rek ngeen tuub seen bàkkaar bu ko defee seen baay dina naqaru tuuti rek mais xol bi day dellu si waat bu ngeen ko sàkkalee pexe après ngeen tuub loolu leen seytaane wax bu ko defee après mu jeex mais bu dul loolu seen baay du am ci yéen yitte mu ko amul ci yéen benn soxla ñoom 10 lañu moom Youssouf di benn waaw Youssouf kenn la xale la xamul sax dara ñu la ay ponk lañ ay mag lañ
ci lañ toogee dikk benn bis ñoom it ñu daju ñu dem daal mbir mi def mel ci ñoom noonu seytaane gañe na leen ñu décidé dikk ni ko waa bàyyi ñun de dañoo bëggoon tey nga bàyyi ñu ànd ak Youssouf. commencé lal seen i pexe. waaw commencé lal pexe parce que dañ ko bëgg a yóbbu. Yanqub ni leen man de damay ragal ngeen yóbbu ko bu ngeen demee ngeen di xool ba till yi lekk ko ci àll bi moom moo wax lool. wax baatu till yi lekk ko. xale yi ni ko ñun de bàyyi kon ñu sàggan ñun ñuy fukki mbër ak benn ak ñaar di ay ponkal di xoole ba ak till ñëw fëkk Youssouf mi jël ko yóbbu loolu koy mënta nekk. sunu rakk la bàyyi ko mu ànd ak ñun bu demee xool ñu jàngal ko àll bi ni ngay def ak li nga dul def. bàyyi bi ndeysaan hésité ba si yàgg mu wàkkiru ci yàlla ni kon maa ngi leen di bàyyi ngeen ànd ak moom Youssouf ànd ak ñoom ndeysaan ñuy dem ànd ak ay frère am ñuy dox ba ci digg àll bi ñu commencé discuter ci seen biir waa léegi nu ñu war a def nañ ko rey nañ ko rey am kenn ci ñoom kun leen buñ ko rey ndax suñu frère la ñoo bokk benn deret bu ñu tuuree deret a muuru léegi gis ngeen teen bële dañu dem ba ci biir teen bi ñu dugal ko fa rek wàcc ko fa ñun dem suñu yoon bu ko defee ñun duñ ko rey te dinañ débarrassé wu ci moom am ku ne loolu de wax na dëgg ñu ne ko nañ def noonu ci lañ jàppee sànni ko ci biir teen bi ñu sànnee Youssouf benn xeer bu nekkoon ci biir teen bi dafa jóg ba jege ko donc dafa mel dañ ko sànni rek un mètre rek Youssouf cëppeelu ci benn xeer bi wàcc ak moom di wàcc ak moom ndànk ascenseur mel comme ascenseur léegi nag ñoom nag ñu taxaw nag toog na la nekk ci di xool ba xam qu'est-ce qui va se passer ne surtout benn caravane bu jógee Yaman jëm Égypte ñëw ñoom ci teen boobu lañ daan naan fa lañ daan defaat seen provision ci ndox bi continuer leur voyage continuer seen voyage bi ñu ñëwee ba foofu ci teen bi ñu commencé di root dugal seen baag xëcc Youssouf gis baag gis kii bi daal di ci kër tim jàppandu ci waa ji jukki gis mu génnee benn xale bu rafet boo xam ne xef yaa ngi gudd ba di ron weex tàll karaw gi liis brillé mu melokaan bu extraordinaire waa ji ne man de sama affaire baax na ñoom frères yi ñu séen ko gis ne waa ji génnee na xale bi ñu dellu si waat daal ni ko sëñ bi dafa ndànk kii de suñu benn jaam la daf ñu rëccoon moom lañ doon wër parce que dañ ko bëgg a récupérer waat Youssouf di bëgg a wax duma seen jaam seen frère laa am na ko Youssouf bul wax noppi Youssouf noppi waa ji ne leen waaw léegi du ngeen ma ko jaay xanaa gars yi waaw kay ñu moo gën a noppale sax bu ñu ko jaayee mu sànki ko mu jeex ñu am ci dara ñu ne ko waaw d'accord cey yàlla wallaay ndeysaan waaye boobu bu fekkee ne seen i pexe pexem yàlla nga lalu billaahi nit day pexe fekk yàlla moom yàlla sa programme lay teg programme am waaw kay ci sa programme lay teg programme tout à fait Alaaji Mor Mbay Jimboor yi dama ko daan dégg muy wax naan nit ku nekk boo xëyee da ngay wëri li nga bëgg waaye li yàlla dogal ci yow ngay dajal wallaay wax na dëgg li nga bëgg ngay uti mais li yàlla programme ci yow rek il a tellement raison wallaay ndeysaan ñu dikk mu ne la waaw kon léegi lu ngeen ma koy jaayee gars yi jaay leen ko mu yàlla ne mu jaay ko ci prix bu doy di am na ñu ne juróom-ñaar dërëm lañ joxe wala ñetti dërëm ak ay peeru dàll loolu lañ leen ci jox ñu jox leen Youssouf gis ni ñoom def nañ affaire donc débarrassé wu nañ ci Youssouf ba pare rayuñu ko te léegi dootu fi ñëwati mukk ndax fañ koy sànki du xamante sax fii fan la ci àddina ay milliers de kilomètres la Égypte lañ koy sànki ji donc ñoom ñu daal di retourné ñibbisi Youssouf ñooñu teg ko ci seen fas yóbbu bu Égypte ndeysaan bi ñu dikkee ñun waaw léegi nag lu ñuy def ay buñ ñun ñu demee lu ñuy wax sama papa lu ñuy wax suñu baay ñu ne waaye léegi laal li ñuy def mooy nañu rey benn bëy jël deret taqal ko ci yëre yi Youssouf yi dañoo futti yëre yi buñ ko ci taqalee dem ni ko bàyyi tilli gi lekk na ko sérieux waaw bàyyi bay tudd till léegi dafa facile da maa yombalal daf leen a inspiré yaa ma inspiré yow mi ne damay ragal tulli gi lekk ko yow yaa ma inspiré moo tax foofu mooy gën a maanaam foofu lay gën a mën a possible mu gëm parce que comme déjà yow ñaaw nga njort ni tilli gi moo koy redouté tilli mën nañ ko lekk voilà comme yow dute nga lool rek donc su ma nee tilli ko lekk day valable ñoom it ñu def jaar ci plan boobu dikk ni bàyyi ñun day dañoo nekkoon ci àll bi di def nii rek après ñu bàyyi Youssouf fii dem fee di fo di dàqante di bëre jekki-jekki tilli gi ñëw fëkk Youssouf ba mi ngi nii di jooy nag di sóob ku ne bay sa bopp ci ku ne bay sa bopp ci suuf yuuxu bërëngu def joué bépp théâtre
góor gi ndeysaan àddunaam tukki biñ ko waxee si loolu mu def ko choc mu ni ay Yuusuf waaye rek mu delloo boppam ci yàlla xam nga ñooñu dara du leen ébranlé ak li muy mel ci Yuusuf gaa dënnam bi tëb na parce que bu ñu ko waxee loolu fokk dana la choqué nag loo jàmbaar dina la choqué loo gëm yàlla di nga am choc quand même mais terewul rek delloo na boppam ci yàlla ni waaye man maa ngi sukkandiku ci yàlla maa ngi yaakaar yàlla maa ngi wóolu yàlla ndax pexem yàlla moom du jaas mukk di pexem nit na génn day jaas waaye moom gëmu leen mun leen da ngeen ko sàkkal pexe moom loolu la gëm moom xam na ni Yuusuf am na destinée waragul a dee est-ce que gis nga gént ga la xam ni Yuusuf deewul ala kulli xaal ndax am na destinée bu am na programme bu mu war a def am na destin bu mu war a dund donc boo dikkee ni ko dee na mu naan la non kooku mënut a dee parce que xam naa ni kooku am na lu mu war a def ci kanam li ko jaaxal daal mooy li umpale bi mu umpale fu doomam nekk mais xam na ni il vit quelque part xam na ni deewul exact donte nag indil nañ la mbubb mu tàqi deret tout ça dina la xaw a perturber mais tu restes convaincu que ni deewul moo tax moom mu continuer moom gëm ni rek Yuusuf deewul ndeysaan toog ak naqaram rek maa ngi wàkkirlu ci yàlla est-ce que Yuusuf nag ñooñu jël ko yóbbu ko bi ñu demee ñoom it ñu jaay ko Égypte ñoom tamit am ci bénéfice ñu jaay ko buur bi premier ministre bi ñu koy wax Al Aziz premier ministre bi booba Al Aziz lañ ko doon wax moo ko jënd ndax amul doom jabar ji gis ko ni ko ah waaye yow tamit sama sang te ñoo jënd xale bi ndax xale bii bu ñu ko jëndee dinañ ko mën a adopté def ko muy suñu doom comme amuñu doom waaye ñu kon amul problème ñoom ñu jënd Yuusuf teg ko ci kër ga muy Zulliqa nekk ak Yuusuf commencé moo koy yar Yuusuf nekk xale mu nekk comme genre bon noonu ci biir kër gi rek ñu koy jox lu ay liggéey yu simple yu woyof muy def yooyu léeg-léeg mu di leen servir indi lekk lakk fii ndeysaan muy lekk ci loolu ñu nekk ci loolu Yuusuf di màgg ba nekk magum jëmm nag mais beauté bi yàlla def ci moom gën a jéggi day wax ba nga xamante ni si mujj gi soxna si beneen bët la koy xool léegi bu commencé di xool Yuusuf Zuleyxa moomu ah Zuleyxa moomu Zuleyxa waaw mooy soxna premier ministre bi ok donc ñoom ñoo jënd am cofeel ci Yuusuf quoi bëgg Yuusuf bëgg ko yëg ko sentir ko bëgg a séq ak moom dara ndax gis na ni am na lu koy attiré trop du question beauté bi kese mais leer gi nekk ci Yuusuf la mi ngi yëg ni kii daal muy ci yëg boppam daal moom soxna si ba mujj gi nag muntu ko contrôler benn bis premier ministre bi dem benn voyage ànd ak frère soxnaam premier moom Al Aziz ci boppam ki mu àndal ci voyage bi frère jabaram la ok son beau frère seen beau frère donc voilà un beau frère mu dem bi ñu demee nag soxna si gis ne nag léegi danaa mën a am li ma bëgg ci Yuusuf ci la nekkee ci benn néegam woolu Yuusuf ni ko kaay nee néeg bi boo cay dugg di nga dugg ci bunt jàll ci beneen bunt ba muy juróom-ñaar est-ce que nga soog a egg ca fa nga fa la nekk maanaam booy duggee wala boog boo duggee ci kuur kër gi après buntu kër gi après buntu véranda bi après ma ngoog ay buntu sarale ay sarale construction yu mel noonu dafa daan am ci construction yu jëkkee bien sûr c'était pour nekk ci sécurité quoi moo tax ñoom dañu daan tabaxe noonu ah Yuusuf ñëw ba dugg fekk soxna saa ngi tëdd Yuusuf dugg taxaw wuyu si ko mu ni ko Yuusuf kaay bësal ma sama ginnaaw mu ni ko ah sama loxo yi kat sa ginnaaw googu sama loxo yi jekku ci loxo yi sama sang ba moo ci jekk est-ce que mu ni ko Yuusuf kaay fóon ma teg ma sa lex mu ni ko sama lex bii sama tuñ yi jekkul yellul ci say lex wala ci say tuñ sama bu sang ba rek moo ci jekk est-ce que mu ni ko Yuusuf kaay fayal ma sama lakk gi dégg nga wax bi waaw mooy xale yi di wax waaw kay ko Yuusuf kaay fayal ma sama lakk gi dañ naan kaay lakk daay gi wala kaay fay daay damay jàpp allahu akbar bu ma ko fayee damay jàpp kaay fay loolu c'est autre chose su ma ko fayee damay jàpp damay tàkk man damay tàkk mooy man damay tàkk su ma ñëwee di fay lakk gi man damay tàkk loolu métaphore la mais bien sûr Alaaji voilà mu ni ko Yuusuf kaay fayal ma sama lakk gi mu ni ko su ma ko fayee damay jàpp soxna si jóg taxaw
jàpp ci jupe bi ci suuf yëkkati ko ba ci kaw ni ko Youssouf kaay. maara day tali. Youssouf bi mu gisee loolu mu jaxasoo parce que ndaw si moo gënoon rafet ci Égypte elle était extrêmement belle mel nu ko neex jigéen bu mel noonu ñëw yëkkati jupam ni la kaay bu la yàlla dimbaliwul da ngay def mbër daanu na fa alaaji ba tàyyi naka la ni ko kaay Youssouf xool ko xel mi nekk ci mu mel ni ku bëgg a dem am na ko téye ba muy avancé pour dem la mu mel ni benn baaraam moo fukk toiture bi ni ko Youssouf yaa ngi mel ni jant waaye boo ko laalee di nga mel ni këriñ am na ñu ne Jibril la am ñu ne dafa jël baatu Yanqub moom la jël melokaanu Yanqub la parce que dañu naan Yanqub bënn toiture bi dinañ wax loolu am ñu ne Jibril bënn toiture bi mais en tout cas bu dee Jibril lay doon sax du Yanqub mais day jël rek baatu Yanqub si pour bañ ko jommal pour bañ ko jommal tout à fait aussi tamit mu tiit parce que loolu la bëgg dafa bëgg mu tiit parce que bu tiitee rek lépp day disparaître xam nga nit bu demee bay yëg boppam tamit nga jekki-jekki tiital ko rek gis nga maanaam psychologiquement la ko yàlla dindee si moom tout à fait alaaji Jibril ñëw rek bënn toiture ni ko Youssouf dèjà loolu rek fit bi day dem yaa ngi mel ni jant waaye boo ko laal di nga mel ni këriñ fit bi ni tëf li mu sentiroon ci boppam disparaître rek mu def demi tour yàlla bu ñu yàlla bàyyi alaaji wallaahi amin waay yàlla bu ñu yàlla bàyyi rek mu def demi tour moom Youssouf départ ndaw si topp ko yóotu ko mu rëcc ko Youssouf song bunt bi ni bismillahi rahmaani rahim bunt yi tijjeeku mu départ ndaw si dàq ko ñu toppante ñoom ñaar toppante ba ci dernière porte bi rek yam ci jëkkër ji ñëw ak frère am fekk ndaw si jot na jàpp lafandu ci mbubb ba mbubb bi xotteeku ndaw si ne tëll gis leen rek daal ni leen waaw koy gis ngeen de mi ngi nii de daf ma doon jéem a sàkku léegi nag yow lan la yoon wax ci kuy jéem a sàkku sa jabar la ilaha jigéen a bari pexe wallaahi Al Aziz daan ni bu fekkee ni moo ko def de ku mandu la ku mandu la bu fekkee ni moo ko def de ñu àtte rek li yoon wax ci moom point ba waaw Youssouf ni man sàkku mu ko de moom moo ma doon jéem a sàkku man dama doon daw nii pour mucc frère Al Aziz bi ñu waxee noonu coow li kenn leerul affaire bi kenn xamul nu mu demee tey jaxasoo yooyu kay solution moom ci tàng bi moom mënta am waaw frère Zuliqa waaw bi mu ñibbee këram fekk soxnaam am benn liir moo tax bokk na ci liir yi wax ci seenug liir bu ñu lay wax officiellement yi fes liir yi wax ci seenug liir ginnaaw rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam am na ñeenti liir yu wax ci seenug ci bébé yu wax ci seenug bébé Isa ibnu Mariam def naa ci la bokk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Isa ibnu Mariam ak soxna premier frère Zuliqa boobu waaw moom mooy troisième bi quatrième bi mooy kanat yi am na daal ñeenti liir yoo xam ni wax nañu officiellement ci seenug liir dinañ ci mës a ñëw tout à fait bi mu eggee këram wax fa histoire bi nettali histoire bi soxnaam liir bi tëdd ci lal bi ni ko bàyyi bu ngeen demee xale bi mbub bi bu fekkee ci kanam la xottee ko kon moom moo doon sàkku soxna si waaye bu fekkee ci ginnaaw la xottee ko kon soxna see ko doon sàkku waaw booy dem de bu ñu la jàppee ci ginnaaw mu ngoog ñu dellu siwaat bi mu dellu see ñu xool moom kii mu ne nag Zuliqa yow yaa doon sàkku Youssouf ndax mbub mi ci xott ginnaaw la xottee ko da ngaa téye ci ginnaaw mu daw mu féq mbub mi dagg Al Aziz ñu bàyyi noonu nëppal soxna si ni ko bàyyiwuma la de li ma bëgg dinaa ko am Youssouf ni yàlla man de soxna si lii mu bëgg si man dem kaso sax moo ma ko gënal yàlla ni ko demal kaso ñaan waaw ñaan xam nga yàlla dooni ko dee sax moo ma ko gënal yàlla nangam sax moo ma ko gënal lu mën a xew neen yàlla génnee ma ci rek yàlla génnee ma ci rek Yanqub ba mu ne damay ragal tiliye lekk nañ ko moom it mu ne moom Youssouf bi ne dem kaso sax moo ma ko gënal dem na kaso yàlla maanaam yàlla gàtt nga alaaji li ñuy wax gàtt nga la bu la neexee nga tudd ni gàtt nga waaw yàlla bul gàtt nga dara ci moom nit daal dafa war a di gàtt nga jàmm rek gàtt nga lu baax rek parce que mën ngaa wax dara rek yàlla def moo tax kenn du def loolu yàlla léegi nag ci la Al Aziz ne léegi pour que jàmm am comme soxna si du toog léegi Youssouf dama lay yóbbu ci prison bi dama la fay denc
en attendant ba histoire bi jeex ba lii calme ba soog a ñëw parce que dëkk bi toj na. oui parfois nit ñu emprisonné ko. waaw parce que emprisonnement boobu day indi calme ci dëkk bi. voilà ah parce que bu ñu ko bàyyee xaj na coow. àddina tukki coow li day gën a bëri tout à fait. parce que Youssouf mi ngi ci kër gi soxna si mi ngi ci kër gi. exact. waa koñ bi dëkk bi yépp ndaw si la ñuy waxtaane ay Zuleyxa daal dëgg moo waye di moom daal moo ñàkk ful la yow amoo leen looy sàkku lu sab jaam. beneen camp bi tamit naan Youssouf de moo nangam. non Youssouf léegi xam nañ ni ndaw see ko doon sàkku. ok moo tax ñoom ñëpp ñuy critiquer ndaw si. d'accord ñëpp di ko xam moom la ñuy waxtaane ca teen ya moom la ñuy waxtaane ca marché ya muntu la génn. moom soxna si muntu la génn dem fenn. fu ñu toog moom la ñuy waxtaane ay Zuleyxa kay dëgg moo moom la ñuy kaa. moom la ñuy kaa moom lañ kaa léegi. oui moom la ñuy kaa. moom lañ dugal ci réseaux sociaux yi. ñëpp moom la ñuy waxtaanee waaye yéen ngeen di Zuleyxa li ka daal yéen. moom de da doon ab jaamam la doon sàkku jaamam waaye kii daal dëgg moo wàccee boppam kii daal moo tuuti kii daal moo manqué kii daal nangam nag ñëpp di ko waxtaanee ca teen yaag ca marché yaag fépp ndeysaan. soxna si muntu la génn yenn soxna su màggat dikk ba ci moom ni ko doom kaay dikk ba ci Zuleyxa ni ko doom kaay mu ni ko waaw mu ni ko sa coow li la topp ba tax mënutoo dem fenn dama laa bëgg a wax pexe booy def coow li jeex. magum pénc. ni ko doom. li ma lay wax ngay def bu ko defee coow li jeex mu ni ko lan mu ni ko ñii di wax gisuñu Youssouf gisuñu ko xamuñu li tax yow nga mel nii nga mel ci moom. parce que ni ko li ma lay conseillé mooy da ngay woote wucc ci wëttéen. wooteel wucc wëttéen xam nga wucc ci wëttéen boobu bu ñu masaan récolter coton bi. dañ daan woote wucc wëttéen mooy ñu trier ko. rouler ko def ko mu nekk ay cordon pour mën a koo def ràbb mu nekk ay sër. ndaw si woote wucc wëttéen jigéen ñëpp mu invité ñëpp këram jigéen ñi dëkk ba ñëpp ñëw ña daan wax ñëpp ñëw mu yendal leen. ña daan wax ak ña noppi woon. waaw togg ay añ yu neex gars yi commencé di añ mu yóbbu Youssouf ci benn néeg ñu jox ko mu sangu ba set mu solal ko yëre yu rafet sol benn mbaxane boo xam ne mbaxane bi dafa mel lu am or mu jox ko benn plat ni ko demal nga servir. Youssouf bi mu nee tël jigéen ñi seen ko ci la ñoom ñëpp seen dafa mel ne seen nooy dafa aju ñii xulli seen i bët taxaw ñii yor paaka yu yor di dagg ba faf dagg seen loxo am ñu ne déedéet dagguñu seen loxo seen règle moo déclenché ndax excitation. te yàlla Alaaji Youssouf xanaa dafa meloon ni man. non góor yiwee bu ñu sonal waay Youssouf bu meloon ni yow ñëpp ci lay jaar bàyyi ko. Alaaji nag ñaaw ma nag wax dëgg yàlla nag. taqale rek ñabal nga rek. ñaaw ma de wax dëgg yàlla. ponum pir ga rek dàq nga. waaw baax na dàq naa pir dàq naa pon. ndeysaan soxna yi gis ko rek ñoom ñëpp seen àdduna tukki am ñu ne seen règle dafa déclenché ndax excitation. am ñu ne déedéet dañoo dagg seeni loxo ba muy nàcc. waaye daal bi ñu gisee Youssouf ñoom ñëpp tàqale ko nag seen sago subhanallah lii kay du nit kii kay malaaka la. loolu lañ doon wax ñoom. taaru na soxna si dikk taxaw ni leen waaw yéen kii tey ngeen ko gis rek benn yoon bi tax ngeen dagg seen loxo yi te yëgu leen ko waaye yéen bu ngeen dëkkoon ak moom kon nu ngeen di def ni li ngeen may waxal lii moo tax kii moo tax lii moo tax lii am ci lañ ne ci lañ joxe wax ja jeex wax ja fay ñoom kenn ñemeetu la wax fenn ñoom parce que ñoom yow da ngaa rendi sa loxo ci gis ko kese. est-ce que kon donc ñemeetu ñoo wax ja fayit soxna su sàkkantuma ki dëkk ak moom. sàkkantuma man mi dëkk ak moom. di yow ndoog moom. wallaay ndeysaan di ko gis bis bu nekk di ko gis bis bu nekk. Alaaji loolu doy na war de. moo tax ca la wax ja jeexee. affaire bi continue nag ci la Al Aziz ne léegi solution bi mooy Youssouf naa la yóbbu prison. ñu téye la fa comme ça bu la ndox si gisatul d'ici quelque temps histoire bi jeex après ñu trouver solution xool na ñuy def. N'oubliez pas de vous abonner et d'activer la cloche de notification pour ne rien manquer. Donnez votre avis en commentaire, votre soutien compte vraiment.